bu ma doon wax mbirum Assane dama naan Assane xam nga man kay waxuma mbirum Assane dama ne li ciy xew lépp waaw xam nga internet bi moom gis nga lu nekk ciy xew boo bañee gis loo xam ni dañuy tere bët xool ko rek bul xool internet waaw loo gaaw bët dafa sob loo gaaw gis fa loo xamante ni bi dañuy tere bët xool ko waaw parce que doomu aadama dafa am ay porte d'entrée pour iblis ay porte d'entrée bët da cee bokk nopp bokk ci gémmiñ bokk ci tànk bokk ci loxo bokk ci loolu moo tax internet bi ma koy wax Xasan taxul may wax déedéet damaa wax rek dama généraliser wane ni lii génn ci internet bi innal xasanaati yuzhibna sayyi'aati boo xoolee lu ñaaw loo lay jox bàkkaar xoolal lu rafet loo lay jox aw yiw muy effacé ko muy savon muy saaboom waaw waaye taxul may wax waaw ku tedd ki dafa am lu muy jàngale wax ayibi nit yi itam boo demee ca Nahju nee na la bul jéem a wax ayibi nit xoolal sa ayib waaw ndax booy nekk di wax ayibi nit yow it am nga ay ayib te nit ñi ñu ngi ak seeni làmmiñ xam nga loolu leer na ah lisaanaka la tazkuru bihi awratum ri'in fa indaka awratun wali naasi alsunu moo ko wax ca Nahju donc maanaam loo gis rek lu amul solution moo amul fenn médecins yi sax dinañ egg ba des fois dinañ egg foo xam ne ak malade dañ koy liquider far ndax mooy solution lu amul solution amul nanu dellu si rek Sénégal nañu dellu si rek génne rek waxi ku tedd ki waaw déedéet bu ma doon wax mbirum Assane dama naan Assane